sëñ Gaïndé Fatma ñu ñëw si actualité bi diggante Modou Lo ak Siteu le 24 novembre bi ñëw nekk combat actualité combat DL combat royal Modou Lo tey kon Siteu nekk xale bu ndaw prouvé ba ñëpp xam ko mu ñëw de jël si royal Modou Lo jóge si diggante Boy Niang Modou Lo jóge si diggante Ama Baldé war a ñoo jàkkaarloo Siteu tarkindaa ji sëñ Gaïndé Fatma mu woo la nga ne ma aali may ma woo la nga ne ma may ma daam si xool te yaakaar naa am na loo gis am na loo teg sa bët te am na loo dégg loolu laa bëgg nga wax ni mooy lan diggante Modou Lo ak Siteu le 24 novembre dimanche. waaw xam nga combat Modou Lo lu ci ëpp yàlla daf ma ciy natt li tax yàlla daf ma ciy natt mooy ku xool samay vidéo ci ginnaaw ay at ci ginnaaw contre moom ak Ama Baldé bañ ma ci laajee wax ci la ma ci wax xam nga combat da nga koy seet ba gis ko li nga gis rek ngay wax li nga gis boo ko waxee bu fekkee ne mbër mi mooy am ndam moom nga gis ne mooy daan soo ko waxee ñeneen ñi nga xam ne tey jii nii ñoom nga wax ne ñoom la ñuy daan mën nañ la woo di la menacer loolu daloon na ma ci contre Ama Baldé ak Modou Lo seen combat bu njëkk ba waaye loolu ma wax ne bépp mbër bu koy def na nga xam ne moo xam say supporters ñoo koy def dañ lay lor maanaam sëriñ bul jàpp ne sëriñ bu ñëwee wax ne kii mooy daan rek bul jàpp ne kooku da koy ñaanal wala day bëgg waxam sax mu tegu man par exemple dinaa gis dara combat nit ki war a daan ma ne ma génn ne diw mooy daan mais man damay ñaan yàlla sama wax jooju yàlla bu mu am te ñu bari beneen mbër bi nga wax ne mooy daanu dañuy jàpp ne yow da ngay ñaan yàlla mu daan ndax li nga wax mu am bi ma ko waxee ci combat Ama Baldé Modou Lo bu njëkk ba ma ne leen Ama Baldé ak Modou Lo bis bu combat bi taxawee da ngeen gis lu yéeme ci Ama Baldé Modou Lo dina ko duma dina ko daan ba ma ko waxee waa kër Ama Baldé yi di ma menacer di ma wow fu ne di ma topp di ma attaquer yàlla def nag ma dugal sama loxo sama xol tàng xam nga tey jii nii dafa tey jii nii lépp bépp mbër boo xam ne tey jii nii say fans ñi ngi woo sëriñ di ko menacer da nga xam ne dañ lay gën a dugal dañ lay gën a lor. dama gis yow soo ne Modou Lo Ama Baldé da koy daan dama gis ne ñoom seen supporter ñoo war a def loo xam ne que day ñëw seet si la. voilà seen bi kat seen ñu dimbale. voilà combat bu demee noonu. voilà léegi ñoom bu dee waa kër Ama Baldé yi dañ ma doon woo di ma menacer. di ma menacer de mort ak yooyu yëpp ma dugal sama loxo sama xol tàng. bi ma waxee vidéo bi yàgg na dugal ci YouTube bi ma ne leen Ama Baldé ak Modou Lo bis bu taxawee Modou Lo dina ko teg lu metti da ngeen gis lu yéeme ci Ama Baldé Modou Lo dina ko daan ba ma ko waxee ñu bari jàpp ne damaa faral Modou Lo wala damay ñaanal Modou Lo ñu may menacé ak yooyu noonu waaye menacé yooyu da leen a jural problème parce que lu tax mu jural leen problème loolu day yàqal mbër fan supporter mi ngi bëgg mbër te xamul ne mi ngi ko yàqal del dox ci jàmm del woo sëriñ bi di ko ñaanloo wala benn nga naan ko sëñ bi naan waaye dañ lay woo di la saaga di la menacer ak yooyu noonu loolu day tax sëñ bi xol bi day gën a tàng te bu xol bi tàngee day jàppale kee léegi nag man diggante Modou Lo ak Siteu ñaanul ma ci kenn waaye li ma ci gis mooy Siteu jamono ji fi mu teg làmb ji du foofu ci affaire xam-xam bu ñuul Siteu boo xoolee mbër yëpp moom moo ci ëpp gàllaaj ci wàllum zulmaane ci wàllu xam-xam bu ñuul parce que fee muy defee open de presse bi mooy Dionewar ku ko fa fekk ak mbër mu mënti doon dalay daan maanaam rawxaanu Dakar yi ñoo jubawut ak Siteu rawxaanu arène bi moo jubawut ak Siteu moo tax Siteu da ngay gis day ñëw ci combat contre moom ak Lac de Guiers bi mu bëree 10 minutes munta daan Lac de Guiers ca ngay xam ne Siteu day ñëw ba ci stade indi lu mu war a indaale yëpp indaale saraxam ak léppam indaale ay ñaanam ak indaale gàllaajam ak yéppam ba mu def li mu war a def ak yépp Siteu dafa ànd ak ay jinne mais da ngay gis téye victoire bi moo koy jafe maanaam day dem ba war a téye victoire bi dem maanaam na xoolaat boppam dafa am ay mbir yu sew sewaan yoo xam ne ñoo koy tere mu am ndam jàmbaar la nag ndaanaan la. kon arène nationale dafa am ay rawaat am ay tegtal moo tax am na mbër yoo xam ne duñ mës a génn Dakar ndax dañoo xam sonnuñu dañoo xam rawaxaan yi xam tegtal yi xam li ñu war a def moo tax buñ demee stade ku dem ak ñoom dañ lay daan moo tax Siteu bu dee xam-xam bu ñuul boobu noonu fa la teg combat bi
day sonal boppam. Siteu dama ne combat bi lenn rek moo ko ci mën a génnee yàlla ak ñaanu waajur. billaahi wallaahi wataalaahi ali combat Modou Lo ak Siteu da nga ciy gis lu yéeme Modou Lo dina ko duma dina ko daan. man moom fii sëriñ si nekk di wax nii di wër-wërloog sëriñ si li ñuy wax nii ñu lay topp di la wër-wërloog wala di def ñaari vidéo bu lii waxee ñu man benn vidéo laay wax tey laa ko wax tey la lan le 13 tey le 13 novembre tey laa ko wax Modou Lo dina duma Siteu dina ko daan loolu nag ñaan lu ma Modou Lo de waaye li ma gis laa wax tey bu ma doon faral mu Siteu laay faral ndax Siteu en tout cas daal bis bu combat bi amee ba arbitre bi génn seen diggante ci kàttanu yàlla laa la wax de ci kàttanu yàlla bu fekkee ne Siteu doxaatul ci diggante bi defaat sarax yi ci war changer stratégie defaat li ci war wallaahi azim laa la giñam Modou Lo dina ko duma dina ko daan. sarax yi sëbe Siteu ci combat bi pour bañ am defet am na loo si xam. waa bëri na yuñ ci xam bis bu ñu woowee rek insha allahu taala lii sax buñ ko waxee dañuy mel ne ñun dañoo bëgg mu wooñu waaye ñun dañoo amul jotu ñaan ci làmb waaye dama ne Modou Lo ak Siteu bis ba te nag Modou Lo dama ko yërëm li tax ma yërëm ko mooy Modou Lo dafa nekk ku ñeewantu dafa neex a bëgg parce que dafa jullite nekk nitu yàlla set sell Modou Lo baatin dëgg moo koy daan. Modou Lo yéen a ngi jaawale de Modou Lo barke alxuraanu karim ku naan Modou Lo gëmatul mystique yaa ngi nax sa bopp. billaahi wallaahi wataalaahi Modou Lo li muy def jamono ji guddi yi ñu toll nii. li muy def te doo ko gis sénégalais yi duñ ko gis moo gën a garaaw sax yaa ngi may dégg yam daan def. xanaa xamoo ne wàllu ñaan ba ci ñun sëriñ si wàllu ñaan dafa am fooy toll ci ay mbirum baatin dafa am niveau booy toll da ngay dépasser ay takk téere ay yooyu da nga koy dépasser tey jii nii wàllum ñaan comme ñun sëriñ si nii da ngay dem ba da ngay dépasser bu la yàlla may ijaaba yàlla may la xabul yàlla may la mahabba yàlla may la rafan yaa ngi may dégg yooyu yëpp bu la ko yàlla mayee dootoo jël sax ay fooy di bind ay kayit di bind ay aaya alxuraan di jox nit gis nga soxla boo dégg wala koo kontaan ci moom bu sa xol bégee ci moom bu demee ay aajom day baax. gis nga nit da nga toll foo xam ne ci baatin ci yàlla nangul la muy xabul billaahi wallaahi taalaahi bu la neexee bul jox kenn dara bul def dara tey ndox ka sa laax man boo ma ko joxoon man toll naa foo xam ne ci xam-xam tey man yàlla may na ma loo xam ne tey jii nii su ma déggee sa soxla wala ma kontaan ci yow rek billaahi wallaahi say aajo day baax bu ma meree ci yow rek du ma la def dara sax téewul da ngay am ay jafe-jafe loolu mooy xabul moo tax Modou Lo dafa toll foo xam ne ci wàllu mystique xanaa xamu ne mystique da nga koy tarbiyu alxuraan da nga koy tarbiyu boo nekkee xale ba ni nga nekk mag loo gën a dem mu saf sa yaram di ko jàng di ko naan di ko tari di bind ay secret di ko sangoo di saraxe day dem ba day nekk sa yaram day saf sàpp sa yaram day dem ba benn moment xanaa xamoo am na gàllaaj yoo xam ne boo ko dee takk di ko takk bu amee ci yow juróom-ñaari fan wala juróom-ñaari weer wala juróom-ñaari at bu la neexee mën nga koo teg na la dalay jàpp ba léegi moo tax ma ne Modou Lo baatin dëgg moo koy daan te Modou Lo li tax ma yërëm ko mooy yal na ko yàlla jàppale li tax ma yërëm ko mooy dafa bëri ñu koy xeex ñoo xam ne bëgg nañ mu daanu billaahi wallaahi wataalaahi bëri na ñoo xam ne déggoo li ma la wax bëri na ñoo xam ne buñ sañoon Siteu daan Modou Lo ba ñu jël Siteu bëri ak moom ñu daan Siteu parce que ñoom am na ci ñoo xam ne tey seen koron yi xooluñu ko sax bëgguñu ko sax xam nga tey jii nii kenn ku ne roi des arènes nga bëgg kenn ku ne roi des arènes nga bëgg a nekk tey jii nii non bul tudd tur xam nga boo tuddee tur day xaw a doy waar waaye damay wax daan ne am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi jàppale Siteu pour Siteu daan pour jël roi bi pour ñoom ñu bëri Siteu jël roi bi nekk roi waaye du safe am na ñoo xam ne tey buñ jëlee roi du safe Modou Lo rek moo mën a jël roi mu safe wala Siteu rek moo mën a jël roi mu safe waaye keneen ku jëlaat roi sa bayra yàlla dindi na ko ci xolu nit ñi bayra bi Modou Lo am bayra alxuraan la bayra baatin la du masa dañ ci àddina waaye bayra njabar yii ak fas ak reen ak sunguf yii bayra yooyu xoolal mën nga cee am lu ne waaye du yàgg moo tax ma ne la bëri na ñuy xeex Modou Lo
ci combat bi billaahi wallaahi Modou Lo li ma koy wax mooy yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla jàppale du ma wax yal na ko yàlla may ndam de waaye yal na ko yàlla jàppale ndax xeex bi waxuma la ci contre Siteu kese mais xeex bi dafa bëri na ñoo xam ne li mu doon bëgguñu ko te loolu yàllaa ko dogal moo tax kii sangoo alxuraan ak kii sangoo xam-xam bu ñuul mënuñoo bokk mën ngeen a tàmbaleendoo bokkandoo même voie mais yow yaay mujjee lu baax li moo tax Modou Lo xoole ñan la fi génération ñoom Balla Gaye ñoom Issa Pouye ñoom Lac de Guiers ñoom ñëpp la fi tey li nit ñi bëgg moo ko téye xam nga li tax dafa set sell nangoo jaamu yàlla di sangoo alxuraan moo tax gis nga alxuraan dafa nekk loo xam ne lum la may du la ko xañ du ko nanguwaat mukk waaye xam-xam bu ñuul lum la may dina ko nanguwaat bu la mayee alal dina la feebarloo ba nga ñàkk alal ci bu la mayee daraja lu ne dana la ko xañ moo tax daal ma ne la combat Modou Lo ak Siteu bu amee laa la wax de Modou Lo dina ko duma dina ko daan man maa la ko wax nekkuma fi di wéri wéri comme sëriñ yi ñuy def nekk yooyu waaw li ko waral mooy ci ay xeetu tegtal la wala benn mbër mi mu xam ne bii bu ci demee du baax dañ ko jekku ak yooyu noonu mën na am na non gisuma ko ci combat bi moom gëm naa ne moom deseewul ci Modou Lo combat bi moom xam naa ne du yàqu ci Modou Lo te bu yàqu ci Modou Lo xam naa ni moom li tax mu yàqu ci Modou Lo loolu dëgg la du ay tappale ndax Modou Lo pare na ci baatin mais Siteu fi mu teg combat bi ci wàllu mbirum xam-xam du foofu baatin dëgg gis nga jour ba daal combat Modou Lo ak Siteu yàlla bu ko bëggee dëgg defal ko sutura Modou Lo mën naa am ndam de waaye ndam li mën na bañ a ñaaw maanaam Siteu defetam mën na bañ a ñaaw bu amee ñaanu waajur am ndimbalu yàlla jëli bi mën naa bañ a ñaaw de waaye dóor mu daanu sax mën na see am li man maa la ko wax waaw dóor mu këpp mën na cee am de en tout cas daal l'essentiel la 24 ci kàttanu suñu borom Modou Lo di arbitre dina yëkkati loxoom ak nu mu ko mën a yëkkatee nag waaye Siteu nag defet bi moom mën na nekk defet boo xam ne defet bu rafet lay doon bu amee ñaanu waajur bu amee ñaanu maanaam tey par exemple xam nga bëri juum ñu daan la yooyu waaye dóor mu këpp wala yenn jëlu yu ñaaw yi dafa doy waar de waaw moo tax daal yal na yàlla def jàmm daal ci réew mi waaw di wax ne di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne wax dëgg yàlla man kontaan naa bu baax a baax di ñaanal ñi nga xam ne tey jii nii maanaam ñoom la seen xol di tàng chaque jour di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen seen xol di féex seen xol di frigo ñi nga xam ne seen xol tamit day féex ñu seen xol di gën a féex di ñaanal yàlla ñëpp suñu borom def jàmm ci réew mi def jàmm ci biti réew def jàmm ci àddina bi waaw. numéro téléphone bi 77 472 23 36 foo ma woo incha allah su ma amul jot moo gisee appel bi après dinaa la wuyu wala boo ma messager bàyyil ma WhatsApp rek incha allah dinañ la tontu. jërëjëf incha allah.